بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي من فسينا نيوين تسال نفسنا صنف بعون الله وتوفيقه تي اي تومبو يو خامني مونك اندك بكي رك بكي باخي تي سيني كونتريبيسيون بو باخ mbok mi wala bok yi nga xamni ñi ngi wax ni ñi nga xamni ñi ngi jaar nit ñi ci walu gëlemal leen ba ñu gëlem ñu jël seen alal loolu nañ ci wax xam nga moy lima waxan rek biñu tolo ci njubadi gi nekk ci société bi ginaaw Sénégal la dëkk dana wax société bu ayé njuba digi mom mi ngi fep waye nun mom japp nañ ni fi la uppe ndax li ni gis fi gisunako ci manen rew xamna demu nu fa nak xet yi Sénégal am ci ay bax bax bari na waye ci ay mbon mbon bari na lol nak gënul de xam nga fi may wax yow ni rek amna ko xamni xamna ko bok la ci nun duma tuddu marché bam doon jaay marché bu mag waye bari la won na ala lol fiñ tolu ni mbir mi mbiré da ko japp ndax momit amna ku mu defleentel ba lum am lepp jox nako ba bi mi feñ fekk na jexal na mi feñe ci bëgg waxale kërëm gum dëkk ngir jaay ko té ñooñu buñ la xese jakku ba tak la ba nga ni tek ba luñ lay laaj nga joxe ko te ñu lay gëmlo ni la bul ko wax kenn nu ñaar rek ah duñu doy lu mukk fe gëm nañ ni déssé nga dara compte banque auto bo amane pack xol ba kër gi nga dëkk koku non lañ ko def dañ ko dégg muy waxale ak kër gi nga xamni mom la dëkk am koku dal di wax mbokk yi ci lañuy waxe ko na man kay da na gis koku bu ñëwé ñu lem ci place bi sax muy compte diko jox waye dama japp ni ku mi jëfëlenté la ci walu jënd ak jaay xolal lolu ah kin fan yi kuñ ma yonne bañ koy laaj xaalisu diw bi jox na la juroom benn million nangam te mom teyuko mom muy laaj dëkk bam ni fal dëkk fala tabax ba xamna ko ndax loolu biir kajor la kon yi mbokk yi di wax ni mayet maa ngi koy dund diko gis te kooka na ma déggee muy wax ni moo doon jëflante ak moom xam naa ni du mag xale la loolu nag kon bari gi ëpp na fan yi rek même démb rek sax ki ma yónnee audio bi ki wax ci audio bi nee na maa ngi dëkk fii ci Dakar wax benn quartier xaar yàlla xawma waxit moomit seen benn mbokk léegi ay jigéen a ñëw ni ko dañoo bëgg kun may nu tour ndox gaari seen oto 4x4 mu may leen génn ni ko yow de dangaa baax féetit nangam ak nangam waaw daal di ko ni ko ñun dañuy yëngu ci wàllu xuma parfum daal di génn parfum may ko mu xeeñ ni ko neex na wax nañ ak moom daal ba yëngli ki jàpp nañ ko ñu tàmbalee ko laaj ni ko ndax yoroo fi dara mu wax leen li mu yor desul leneen mun leen ahakay ma ngi ci banque ba 750,000 la ndaw si wax ñu ànd ak moom mu dem retiré ko yooyu nag yàgg na fi torop yàgg na fi de waaw gis nga mbon gu ak njibar bon ba tax sun borom ni ki koy def du texee yow mi koy santaane yow mi nangam ak yéen ñëpp jàpp leen ni sawara mi ngi leen di xaar xanaa ku ci am sensu bala ngaa dee nga réccu ko tuub yàlla jéggal na ndax yàlla lu munta jéggale amul
atta bokkar yalla man nako djegle yahfuruna ba jami'an jami'an kon fan yaman dembu mbok min nuy mucc ci jamono ji waye yenen laaj man la ca topat nuy defé nuy nek nit ku bax nuy nangame question yu bari yoyu motax mawdo bu melni mom du jeex muk ala ko laal dama tuddi yi waye amna yenen yo xamni mbok man na diglu waxtan wi wo manima may tay fekk na ci nangam yep ay dor rek waye kon ñi wax ni ñom ay ñaan kat lañu tek seen bir ci yoon ñomit am nañu brax bo sagudul sax ñoo gëna neew waaw mbir nak buñu démé ba mbolem ñakoy def ñi ci juba ci gëna neew bo amé ci commerce bi am ci côté yépp mbokk yi bobu société buñu dématé ba ci kanam lambi gono lay doon ku man sa morom duma société bo xamni citoyen ñafa nek ña appelé dañuy wéy di appelé lool mo am ci monde bi nak réew yu mag yi réew yu ndaw yi ci lañuy soxaliko yeen xam ngeen loolu ah ngay dégg ñu ne la Sénégal accordel na réew sangam parce que am na ci 100 milliards di ko jox nangam ñom kay ci réew yi ci lañuy dundé pétrole bi gis nga ko bimu commencé fé kon kañ la Sénégal di jox fim tok kañ ci nit ñi loolu mo ci am rek waaw mbokk yi ana l'islam ana al iman ana al ikhlas muy selal ana al wara muy samonté jikko yu bat yu terme yu rafet yoyu mom la meuna ju tassouf nak mané nak meuna budul mom tassouf dafa ñew ngir defal jikko yu tagat len waaw té ben bokk doon na sakku taskir kat bëgg nañ mu ñëw ci benn bis tem bo xamni at tasawuful islamiyya la koy tuddé su ko défé né nu mën ca tatan njariñ luy tax jikko yi dafar faté wuñ ko inshallah kon ci njibal gogu nu taxaw ci tuddi ndax bu féké ni nit day taxaw ni mom man na ñaan def ni lamuy def dagan na waye nit ñew ni ko dama bëgg man kër sama borom kër dal dama gis ni sama banen wujju wi la gëna fétel bëgguma ci defal ñaan xam nga koku amna lu mu bëgg wax moy fété gëm fété ak mom légui na dañ légui tam fété ak man Allahu akbar lolu kon dëdëlal ñaan kat bi nak bu ragale yalla xam sharia man na ñaan rek borom kër bi ak soxna si na yalla boole seen xol yi bañu tuddu kele bañ ko yene dara ndax yalla jox na ko yalla mo jox goor mu am xol bo xamni man na yor ñent soxna bëgg ñepp ak matam nak ak bu ragale yalla ci lay fexé ba ci zahir fi ñi gis ni yamale mu yamale len ci lepp nit nak nit la man na jum man na faté té jigen da wara baña bayyi xel ci yenn ni ci misal su borom keur tok ñett soxna wala ñent wala ñaar yi tok mu jël mu ci ba mu jël potu awo bi dox ñaaral bi lu ko é da lay won dox ñaaral ba mer ci torop ndax lutax jël potam wala lutax la diko ndox rek wala lutax sax mo jox potu diw bi nga xamni man duma la livam ba tax muni fa tegg pot ba dem wut potu bopam may ko ci ndox xol yu ñak solo yoy ha kon mata dig doomu adama day feñ leg ci lu wujji mana jappeni li ak jengal fek du jeng waji bayiwu ci xal la
ak it lolou même bu ci waji baye xel du dara euleug man na ñu ci sa boor hein waye di sétlu sa borom kër diko sétlu ba sa borom kër tok ci seen digënté ñaar yi neeg yi aw ba nga ci côté bi ndey jor bi chamagn bi ñaaral bi na ci waji tok ci pilian bi légi aw bi di sanante mom ay kaddu ñuko jenga ba sa yo toge fi setu nako sa mbaxalami sax day jeng hein djublu ci négu yow ki nga gëna bëgg effectivement boba waji ni mi so la mbaxana mbaxanami ci wétu chamoñ gi légi mom ci loko jengal té mom bu toge fofu ni xol yoy waji nenañ musta bay xel ci lolou sax ni ko yow mi xey da nga jeng ba sama xana mi sax am nga yoy nak manam jërul di bay xel la bis buñ ñewon ci walu kujje gu metti gi mom di lam ñu waxe dañuy jël jatt rek fekk ma fi rek waaw way bo damay xamna bo rek damay tuxu bo def waxtan yoy bu nopi waaw yoy mo amul solo katu deud la yo xamni لا قدر الله ولا سمع من يالله مسل عند بو خامني دانيو اند داخ اي بوك لا نيو عند بو خاي دانيو اند داخ اي كولور لا نيو عند بو خامني تي والو دنج دون دنتانتي عند بو خامني يالله موم مو جوبله ñaar ñi bu seen liggey bi ak ci fim ak ci tay nga taxaw amna ci kuma sax ni ma leg leg gis na ko xam dafa wax ni mom ki mom jaral nako sax mu jaay askumbam reey de kuni sax jaral na ma sax baye boma de dem sawara waye li mom duma ko ci baye ma de dem sawara mbokki ci yalla neew yi ñu sulli di dag ci ñom dara bokku ci yalla nit ki ñuy faat ñu fekk ñu fa bop ba wala nit ki ñuy faat fekk der lañ soxla won yépp mi ngi am té lañ cey def man nañ ko gis ci saasi mu melni la nga bëggat am nga ko waye man ba'a nuran bi dija fa sayen dem ku jël leer gi jaay ko jënd ko lëndam ci ëlëk lañ soxla moy ak leer lolu moy fi ci aduna tabax nga li nga warana yubbu allah nga yamale ko fi nga mujj sax faf yow nga def tew mu tew def départ volontaire lolou worou de fi ci aduna sax lela ni def ko rek ko waxuma la nak yomal khiyam rectification amu fa waaw xala xamul ni new bi li ngui koy def da koy metti day metti ci mom xala xamul ni new bi li ngay jël ci mom da haram jëlin wi nonu dafa haram lan kay def lolou dafa haram nga def ko ci nak la nga bëggat am nga ko nak bakkar bi di yokku sa yo xeye mu yokku sa yo xeye mu yokku ba lolou bu la taxé jotum rew bu la taxé jot place bu la taxé ñi nga bëggan ñu taggal ko nga rasu sey après nak xana yow do faatu xana do febar mbokk yi nañu ragal yalla kon xétu deudul yi ak ay xétam mbokk yi buñ la doon wax tay ji nu liñ ci xam te lu tuuti la ci ñi koy def lañu koy defé wallahi alati ak fat bakkan waxna leen fi ni man na leen ni diw man na am sax dina deg lu waxtaan wi sama xarit wa mali la waye mom ne la ko yow dang may nax rek wa malien senegalais guinéen nga yow ma sha Allah ligam bo ma ngi delorum mom mu nek ci benen quartier ma dem fa may jigeena ñew wax ak mom gila buma genné bima dugaté mun ni ma juro fuk jun la tek fi ci suuf diko raylo do mu wujjo lo yaakarul ni mi ngi ci jibarkat yi yenn jibarkat yi ma nga ca lo ko raw ma nga ca xolal lolu rek
fa mujj ak mom war ko bamuy joy mu muñ loko mu yobbu khalisam waye la ko yëngalal bu ko bayiwul mëna dem ci kanen ko xamni bu démé da koy laaj lanen doli ko ca jëm lam bëggon mëna antu mëna baña antu jaxna waaw lol nak mbokk yi wax dëgg yalla doyna war neew bi nga soli sax ngir soxla ci tangayam sax lolou sax mom dafa haram dafa haram salmi muy fatili jamono ali sattu sallam ko shaytan xiron ci mom buñu sulé neew rek mu sulli ko rek jël tangaré rek dem jaay benn su mu sulli benn neew muy jigen mu rafet lol mu soy ak mom allah akbar law si wax ak mom kay yow ko bon ki yow nga fekk ñu sang ma bama daj nga raflel ma ñu sang ma bama lap nga sobel ma ay yow mi lool nak def ci mom titangé way gis nga fa mujj bam démé ci yentaba niko yow kay mom xawma fo jom dugal ay jibril mom di ñew sun borom xamal ali sattu sallam fa waja waramu di ginaaw tuum la reccu na rek waaw kon nawtal yek yep mi ngi am legi nak ginaaw phénomène bi nga xamni mo xew ci parfois buñ lay dox ak dox la loxo yep kon na kenn ku ci nak xam ñi ngay jëfleentel ngay gis ta xamuloko fi ngay yam ci mom day dem ba def lu bax legi day jafé xolal lool rek ah mbokk yi kon tambalé guñ sax waxtu yu jot waye kun ba lak jam inshallah assalamu alaikum wa rahmatullah.